dal leen ak jàmm mbokk yi faral di seetaan Nova TV ba tey ñu nag yéen si seen tutoriel yi ñu jagleel naka la ñuy utiliser suñu portable ak ay jafe-jafe yi ñuy am suñu portable. Donc comme ni ngeen koy gisee si titre bi rek bëri na lu may ñëwel nit di ma laajte naan ma sama portable day fees lan moo koy waral ak yu demee noonu bokk na sax si vidéo yi ñu mujjee def li nga xam ne moo koy waral tey nag dañ leen indil application bu am solo boo xamante ne dina la permettre nga gagner espace bu bëri si sa portable espace boo xam amoo ko woon parce que application boobu bokk na si vidéo yi moom mos a def sax tutoriel mais dafa am ay fonctionnalité yu am solo moo tax dama leen di conseiller application balaa ñuy gën a sori abonné leen ci chaîne bi partage vidéo yi ñu dem incha allah donc application mu ngi tudd ES Explorateur. Pour télécharger ko lien baa ngi suuf vidéo bi donc directement boo duggee si ES Explorateur am na leneen ES Explorateur li ñuy def nii rek taxu koo jóg mais ñun li nga xam ne moo ñu tax a jóg si vidéo bi moom la ñuy def moom mooy gagner espace comme ni ngeen koy gisee nii sama stockage interne dafa fees dell donc boo gisee si application bi di nga gis nettoyeur bii nii boobu ngay cliquer application bi dina la génneel document yi wala fichier wala vidéo wala photo wala fichier yoo xamante ne daal inutile fichier yoo xamante ne utiliser woo ko soxla woo ko mu tamit feesal téléphone bi donc application bi dina ko scanner lépp ba génnee ko donc automatiquement dañuy cliquer ci nettoyer ñu xool donc xool leen nettoyer application mu ngi seet donc gis nga seet na fichier yi nga xam ne inutile la gis na ne 3, nangam giga fichier yoo xamante ne inutile war naa ko mën a supprimer ba pare mu suggéré waal ñu ay fichiers yoo xamante ne war naa ko mën a supprimer te mu ngi diisal téléphone bi te utiliser ma ko mooy yii yëpp donc su ma neexee mun naa def yii yëpp donc boo xoolee fichier yi mu sélectionné yëpp inutile la donc fichier yëpp boo ko dajalee 4,75 giga lay jël si espace bi xam nga kii moo jël daanaka espace portable bi yëpp donc directement nettoyer maintenant automatiquement application bi gis nga fichier inutile nettoyer 4,75 gigabit libéré na ko ci sa téléphone donc application bu am solo la lii rek nekkul liggéeyam am na yeneen mbir yoo xam da koy liggéey mais lii bokk na ci li gën a am solo la ci li muy liggéey mbokk yi bu fekkente ne tutoriel bi jëriñ na la bul bi partager vidéo pour ñeneen ñi tamit jot ci ba pare aimer commenter parce que commentaire yi ci la ñuy xool pour mën a daanaka tontu li nga xam ne wala pour mën a def vidéo pour mën a charger ay contenu ci suñu chaîne ba beneen yoon ci Nova TV.